asalaamaaleykum mbokk yi tey waxtaan wi dañ koy jagleel président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku ne xam na ni baaxoon nañu nguur bu toogee ba am li ñuy wax téeméeri fan ka ko jiite def benn taxaw seetlu wax askan wi fu mu ci toll wax askan wi aussi lu mu ci nisar kii di président Faye nag def na ko samedi bi passé dalal na ci palais bi ay ña nga xamee ne ñu ngi liggéey ci ay tas xibaari réew mi pour waxtaan ak ñoom tolluwaay réew mi ak nu mu ko gisee ak lan la ci nisar aada ba nga xam ne dañ koy def ci Sénégal di ko def ci réew yi tamit mun nañ wax sax ni day bokk ci yorinum réew bu ñuy fàttaliku président Bassirou Diomaye Faye mi ngi fi wuutu président Macky Sall 2012 bi muy soog a ñëw defoon na lu mel noonu Ziguinchor la ko defee woon boobu mu defoon 28 juin 2012 Ziguinchor bu fekkoon mu nekk tournée Ziguinchor dajale ay organe de presse yu tolloon ni juróom-benn yi ñu segg ñu toog waxtaan wu yaatu ci lu mu gisee réew mi ak lu mu ko fekkee ak lu mu ci nar kon waxtaan woowu nag lañ bëgg suñu gis-gis ak lu ñu ci jàngatee ñu indi ko tey ci yóbbal bi. poñ bu njëkk bi nga xamee nag nemmeeku nañ ko ci waxtaan wi moo di dafa am mbir yooyu nii soxal na réew mi te président Bassirou Diomaye Faye àdduwu ci mbir mi ci njëkk mooy mbirum Casamance ku ne xam na ni li xew Casamance diggante état Sénégal ak MFDC mooy kuréel gi nga xam ne dañoo bëgg a boddi seen bopp laaj seen indépendance taqale Casamance ak Sénégal te loola depuis 1981 la ba nëgë ni Sénégal mënu koo saafara mën nañ wax sax ni guerre wala jafe-jafe wala jotaale ci am réew ci àddina bi musta am diir bu toll ni MFDC ak Sénégal bañ jàppante ba nëgë te mbir mi saafarawul président bu fi mas a ñëw nag defal nga ko soxla yaakaaroon nañ ni que xëy na bunt dina ci feeñ ngir jàmm del ci Casamance dañoo nemmeeku nag ni président Bassirou Diomaye Faye bi mu toogee ba léegi mbiroom nangu ci àddu loolu jaaxal na ñu bari tiiñal nañ ko ci sax ni ko président Bassirou Diomaye Faye mbirum Casamance moom du nekk dossier ba nga xam ne doo ko nangoo tudd li tax nangoo ko tudd nag jaaxal na ñu bari te war ka ko tudd ndax soxal na réew mi soxal na askan wi jotaayam bi tamit doon nañu xaar mu tudd ko waaye tudd ko journaliste aussi laaju ñu ko ci dara xëy na bu ñu ko ci laajoon allah yéen xanaa du ñàkk mañ ci tudd waaye kenn laaju ko ci kon nag loolu tamit mën nañu wax ni responsabilité bu mu seq la wala luñ ko mën a jame waaye lañ mën koo jame journaliste yi ko doon laaj tamit ndaxte mbirum Casamance def naan Sénégal amul lu ko gën a ñor askan wi lu ñu war a waxtaane kon loolu benn poñ ba nga xamee ne la mën nañ wax ci ni président Bassirou Diomaye Faye tànqamlu bokk na ci leneen li nga xam ne aussi tànqamlu na ci moo di que ku ne xam na ni fan yële ci ginnaaw te ay bis jee ñu génn moo nekkoon sax suñu waxtaan muy déclaration de patrimoine président de la république yoon da ko sant bu toogee mu wax alalam mu toll jébbal ko conseil constitutionnel fesal ko gouvernement bi muy premier ministre ak ministre yi ak même ñi yor ay directeur général société dañoo war a def lu mel noonu jébbal ko OFNAC loolu waxtaane nañ ko ay bis jee ñu génn bañ ko waxtaanee nag dafa am lu ñu sampoon ab laaj daal di ndax Bassirou Diomaye Faye ak ministre am ak premier ministre am Ousmane Sonko daañu am fitu génne seen déclaration de patrimoine wax ni seen alal nii la toll. loolu journaliste yi laaj nañ ko président Bassirou Diomaye Faye bi ñu ko laajee dañuy daal moom déposé na déclaration de patrimoine am ci loxoy conseil constitutionnel bu fesal amee conseil constitutionnel moo koy fesal. loolu dëgg-dëgg yoon may na ko ndaxte conseil constitutionnel war na koo mën a fesal. waaye nag bu ñu seetloo ni conseil constitutionnel musul def loolu ci Ablaye Wade musul def loolu ci Macky Sall ndax dina lu mu deful loolu ci Macky Sall deful ko ci Ablaye Wade ndax moom conseil constitutionnel tey dina dikk rek defal ko Bassirou Diomaye Faye fësal déclaration ba nga xam ne ni que alalam moo ci nekk mu nisar ko ni kat lii na sama alal tool loolu indi na ay laaj. ndaxte kat Macky Sall ba fi génne déclaration de patrimoine lu conseil constitutionnel moo ko génne ba mu ko déposé pare da ko jox ay avocat wala jox ko ay nitam def communiqué génne ni sama alal nii la toll nit ñi lañ ci am lañ cee wax ñu wax ko ci lañ ci am lu ciy seetlu ñu seetlu ko ci
kon nag bu président Bassirou Diomaye Faye dara terewu ko mën a génne déclaration de patrimoine maanaam ni lii laa am ndaxte bi muy laaj réew mi kenn santu ko woon waaye génne woon na la mu jotoon lu mu am lan moo war a tax tey ginnaaw bi moom nangu na ni xayma na alalam léegi mën nañ ni nii la toll moom mënul jël coobaree boppam di ko da koy génne loolu kon ñàkkul xëy na am na lu muy nëbb wala bañ na askan wi xam alalam lu mu toll kon loolu laaj la bu ñuy laaj moo tax ba tey ñu ngi koy wéy di ko laajaat président Bassirou Diomaye Faye sa alal soxal na réew mi ñu xam nu mu toll ndaxte kat yéen fi doon jam nit ñi ni ay milliardaire lañu fonctionnaire milliardaire warta am cim réew yow nag fonctionnaire nga woon Ousmane Sonko fonctionnaire la woon bari na ay ministre nekk seen yéen ay fonctionnaire la ñu woon seen alal nu mu toll ndax am ngeen ay milliards yi ngeen di tuumaal ndax am ngeen ay suuf yu nit ñi xamul ak suuf yooyu fu ngeen ko jëlee ak nu mu jaare dafa ne loolu fii ak tontuwu leen ci ni bëcc ci askan wépp gis li ngeen yor ak li ngeen yorut def naa ne laaj bi dina fi dina sax loolu def naa ne tamit kàddu yi nga xamee ni président Bassirou Diomaye Faye àdduwu ci la bokk. beneen ñetteelu poñ bi nga xamee ni am na solo loolu te président bi tontuwu ci moo di ku ne gis na ni bi président bi toogee nguuram gu bees am na lu ko xaw a tënk ci liggéey bi moo di assemblée nationale amu fa doole joñ ni dina ko may mu am député yu mën a doxal xëy na ay nisaram ndax kat kuy fàttaliku président Bassirou Diomaye Faye waxoon na fi ni ci campagne bi bu toogee day dindi kuréel yu mel ni conseil économique et social day dindi kuréel gu mel ni HCCT dafa jàppoon ni kuréel yooyu yàq xaalis la bi ko journaliste yi laajee ni ko kuréel googu moom lu tax dindi woo ko dani awma ay jumtukaay député yu doy ya nga xam ni bu ma tegalee loi yu mel noonu dina mën a jàll ci assemblée nationale bi loolu tamit xel mën na ko nangu waaye nag kon lañ ca war a jàngate moo di ginnaaw bi moom nekk na président am na lu mu war a dogal te mënu koo dogal ndax amagul député tol noonu kañ lay wut ay député kañ lay dem askan wi jox ko député yu tolloog li muy soxla loolu élection législative lañ ko mën a def mooy élection bu ñu fale ay député loolu nag yoon maye na ko yoon dañu bu député bu ñu leen falee bu ñu amee ñaari at war nañ leen a mën a bu président bi bu ko bëggee ci coobareem mën naa jël décret li ñuy wax dissolution assemblée nationale defaat élection yu bees ba ñu falee député yi 31 juillet 2022 lañ leen faloon ñu installé assemblée bi 12 septembre 2022 donc kon defe naa ne fii ak diir bu gàtt du ñàkk président de la république Bassirou Diomaye Faye yoon mën koo dogalal mu mën a jël décret pour dissoudre assemblée nationale waaye loolu tontuwu ci waxul kañ lay def assemblée nationale kañ lay def élection anticipée waxul ba sax ba xam constitution bi dina ko changer am du ko changer yooyu yëpp nag ay laaj la ñuy laaj ndax dafa soxal askan wi te dañoo dafa soxlal politique yi tamit wayu politique yi ndaxte wayu politique yi bu fekkee xamuñu kañ la élection législative duñ ko waajal am tamit président Bassirou Diomaye Faye day nëbbatu wala day làq wala day jéem a bett ñi nga xam ne ñooy wujje gi fekk xaar jamono ji nga xam ne kenn séentu ko woon mu dissoudre assemblée nationale ay élection législative loolu tamit ay pexe la ya nga xam ne ni njort mënees na koo njort waaye li nga xam ne daal dinañ ko rafetlu ci doxalin bi nga xam ne def na ko doxalin bi am solo la mooy taxaw woo ay journaliste réew mi di kat damay jàkkaarloog ñoom rendre leen compte loolu lu tax ñu koy rafetlu day wuute ak taxawaayu premier ministre ndax ku ne dégg na fi premier ministre Ousmane Sonko ni kat mu amul compte yu muy rendre journaliste wala homme politique kon tey bu président de la République taxawee woo ay journaliste dafa ak ñoom conférence de presse kon def naa ne wuute na doxalin ak wuute na taxawaay ak premier ministre loolu tamit man nañu jàpp ni que moo tax sax xëy na président Bassirou Diomaye Faye ci tontu yi mu wax ci diggante mbirum déclaration de politique générale bi nga xam ne mu ruubee diggante premier ministre bi ak assemblée nationale ndax ku ne xam ne Ousmane Sonko dafa bañ a dem assemblée nationale def déclaration de politique générale loolu indi xëccoo mbiicoo ak mbaajoo ci digganteem ak député yi ba nga xamee ne président bi nee na gis na président assemblée nationale waxtaan na ci ak moom pour li nga xamee ni que Ousmane Sonko naroon na ko muy dem def déclaration de politique générale ci ab stade wala feneen fu mu bëgg fu wuteeg assemblée nationale loolu nee na Ousmane Sonko teg na ci tànkam dina ko may na ko ba léegi du ko defati assemblée nationale la ko fas yéenee def waaye député yi tamit balaa boobu dinañu dikk li manqué ci seen règlement intérieur ñu mottali ko su ko defee jàmm dellu si. loolu nag dañ koy rafetlu ni cëru mooy président de la république ndaxte moom moo war a taxawee cëru institution yi dox ci yoon. su ko defee xëccoo ak féewuloo bañ cee am
kon loolu tànk bu nga xam ne tànk bu ñu rafetul la ci li président Bassirou Diomaye Faye waxee ak ni mu taxawee ci mbir moom. ci waxtaan wi tamit buñ ci wéyee ràññee nañ ci diggante président Bassirou Diomaye Faye nu mu gisee digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko. journaliste yi laaj dañ ko ci ndaxte kat xëy na dañoo njortoon ni seen diggante mën naa am ñagas-ñagas wala mën naa am réeroo biñ ko ci laajee am na tontu yu leer yoo xam ne indi na ko ci. lim ci jëkk a tontu moo di moom day fas yéene wala taxawee taxawaay ba nga xam ne day jotee ak premier ministre amul yéene ji amul taxawaay bi te naru ko jàpp na ni premier ministre bi ginnaaw yàlla bu fi toogee tey premier ministre bi Ousmane Sonko moo tax bu toog fi. kon nag gisul lu leen ni war a boole te lu Ousmane Sonko bëgg ci nguur gi war na koo mën a jox nee na sax dina dagg ci ay cëri président de la république jox ko premier ministre bi pour mu mën koo doxal ndaxte jàpp na ni président de la république dafa bari ay cër. loolu nag nu mu koy defee waxagu ko waaye loolu lépp yoon moo ko mën a dogal te yoon bi day nekk référendum wala assemblée nationale def loi référendaire mooy dogal ba nga xam ne ni day am limu député yu ko mbat pour mën koo jàllale. loolu waxagul lu mu koy defee waaye am na yéene ji nee na bis bu ko Ousmane Sonko bëggee mu defal ko cër yi nga xam ne dina ko ci jox loolu tamit indi na jaaxle ci ñu bari ndaxte dañ jàpp ni que cëru président de la république askan wi ko fal naka lañ ci mën a daggee di ko jox premier ministre ba askan wi falu ko loolu indi na ci jaaxal ci xel yu bari kon du ñàkk ñu gën cee xën a xuus te bu ci ko président Bassirou Diomaye Faye naree du ñàkk bu gën a leeral mbir mi. askan wi gën a xam lu mu ci wund ak lu mu ci namm moom nag wane na ni cër bi mu yor mi ngi delloo njukkal Ousmane Sonko wane na ni bu fa nekkee Ousmane Sonko ginnaaw yàlla moo tax wane na ni tamit yéene na ko Ousmane Sonko wane na ni nag moom sax ci yàlla boppam jàpp ne Ousmane Sonko bu ñuy déglu waxam moo ko gën a mën a yor mbir mi moo ko gën a xarañ ci mbir mi loolu wax dëgg yàlla mel na ni président de la république dafa jëbbal lépp premier ministre wala topp ci ginnaaw premier ministre loolu nag ci am réew mu mel ni réewum Sénégal te président bi la ñu fal léeg-léeg ak du seen diggante mën a mel dina indi jaaxle ci askan wi wala nu kuréelu réew mi di doxe loolu coow la nga xamee ni kuréel ràññee na ko ci te mi ngi indi ruumandaat loolu nii ndax président bi tey bu dolee toll la noonu moom mbir mi war na ni sax intéressé wu ko war na ni que moom premier ministre bi la ko gën a yéene te bu dee moom nee na luy doxal réew moo ko ñor luy indi réew mi jëm kanam te bu dee premier ministre bi moo ko mën koy ala yiwan kon kay la moo tere mu war a mën a bàyyi ñu def élection yu bees joxaat premier ministre bi fal ko su defee Sénégal jëm kanam ñu dañu yàlla ci leneen kon loolu tamit ab laaj la ba nga xamee ne samp nañ ko ndaxte président kat ni ñu ko déggee mu waxee premier ministre bi mel na ni premier ministre bi mooy léppam mel na ni premier ministre bi moo yor léngay mel na ni moom xëy na dafay toog rek mel ni buurub Angleterre ba nga xamee ni doo def doo dindi waaye buñ jëmmal amee ñu taxaw bu ñu lay tàcc wala ñu jox la ci léegi yi te tax fekk doxaloo premier ministre bi mooy doxal te loolu dëppoowul ak di constitution Sénégal tëddee dëppoowul ak di institution Sénégal di doxe loolu ak lu ci mën di am askan yi moo koy dogal du ñàkk bu ko soxalee te bëgg na koo def mu dem référendum wala xëy na bu amee assemblée nationale bu bees mu yóbbu fa loi bu mel noonu ñu woteel ko bu askan wi wotee nag ñu xam ne askan wi ko bëggee noonu ñu doxale ko noonu. ci poñ yi nga xam ne ni nag président Bassirou Diomaye teg na ci baaraam nu ñu nemmee ko ci waxtaan wi moo di lu jëm ci mbirum suuf nee na kat mbuurkat am na ay nit ñi nga xam ne lu mat juróom-ñeenti nit jox nañ leen fa ay junniy parcelle am na ñoo xam ne jox nañ leen 1 hectare am na ñoo xam ne jox nañ leen 10 hectares 50 hectares 20 hectares jàpp na ne loolu jaadu loolu nag bu ñu ko waxee wax dëgg yàlla bari na ñooñ ñi dañ waaw président bi moom ginnaaw bi moom ba mu fi defee déclaration de patrimoine am génne ko avant élection yi waxoon na ni Sandiara def naa ci Mbour la bokk de ci région de Thiès la bokk moom Mbour kat ñoo bokk région jox nañ ko fa 4 hectares ak lu genn wàll mu def ko ci moomare boppam lan moo war a tax moom Bassirou Diomaye Faye ñu mën koo jox 4 hectares et demi te mënuñoo jox beneen Sénégalais 4 hectares et demi wala 1 hectare wala 10 hectares wala 20 hectares loolu indi na jaaxa laaj ba nga xam ne laaj dañ ko ci mbir mi ci lu jaaxal waxin wi. su may waxu suuf nag sama bopp taxul man yàlla dogal na wax naa ko waxati naa ko awma mètre carré état loolu leer na ñëpp
kon bu may waxu suuf sama bopp taxut. président Bassirou Diomaye Faye yemul foofu rek nee na keesu état yi dafa vide fi mu ko waxee sax mooy bi ñu ko laajee ni ko ndax yow da nga waxoon ne da nga fonds politique yi ñuy daggal président de la république ak di ko daggal premier ministre ñoom dañu waxoon ne bu ñu faloo dañ koy dindi ñu leen fu ngeen ci toll. nee na moom fekku fi fonds politique mu ko waxee ñu bari dañoo dar seen gémmiñ dañ ni ñaar moo mën a am fekku ko fi ndax dafa fekk Macky Sall jël ko lépp ba mu jeex am déet ndaxte kat fonds politique ñetti weer yu ne lañ koy jox président de la république loolu biñ ko gëstoo gis nañ ne kat ñoom ci seen wàllu bopp ba ñu dikkee fekk nañ fi ni gouvernement Sénégal bi ñu fi wutu budget Sénégal ci ñetti weer yu njëkk yi 24,30% lañ ci dépensé mooy boo jëloon budget bi nga def ko ñeenti pàcc ñetti weer yu njëkk yi kon benn pàcc lañ ci dépensé ndax loolu lañ ci waroon a dépensé kon loolu sax matu ko kon ñoom ak la ñu waroon a dépensé lépp sax dépensé wuñ ko loolu le rapport bi nga xamee ne ministre des finances Cheikh Diba génne na ko ci 30 avril 2024 mooy benn weer bi ñu toogee ba pare bi ñu xoolee saytu alal réew mi fu mu toll ak réew mi fu mu toll loolu kon day am lu muy dal ci waxi président de la république Bassirou Diomaye Faye moo tax ma samp laaj ci chronique bi ni il faut kon lii président Bassirou Diomaye wax ñu leeral ko bu dee Macky Sall daa yóbbu fonds politique yëpp dañ ko wax bu dee yóbbul fonds politique bi ñetti weer la ci jot a jël kon juróom-ñeenti weer yi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye dese na ko mi ngi ci keesu état bi te ko doon nañ koo jël ndaxte kat xel mënut a nangu nga ni fekkoo fi dara te fekk la nga fa waroon a fekk nga ko fi. li ci des nag moo di ci fonds politique yooyu président Bassirou Diomaye Faye bi mu ci waxee sax daa mujj yeey boppam ndax dañuy fekk ko fi dara waaye mu ni fonds politique gis nañ ne am na njëriñ ndax am na ndimbal yu mu mën a def am na lu mu mën a saafara ci biir réew mi. mu ni moom ci boppam bi mu toogee léegi pare nañu ci jot a dimbali pare nañu ci saafara ñu ne ko waaw président yow kon ginnaaw bi yow fekkoo fi xaalis kon xaalis boo li nga saafara foo ko jëlee sa solde bopp la am gan kees nga ko tibbe ndax bu dee fekkoo fi dara bu pare nga saafara problème ya nga xam ne fonds politique ñoo koy saafara loolu dina indi jaaxle kon nag moom it ci wàllu boppam war naa mën a àddu gën a leeral ci mbir mi loolu defe naa ni coow loolu nii la mi ngi fi waaye daal liñ ciy jàpp moo di tey président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am la ñu am ci fonds politique yi leen koy nattal di leen ko jox kon ñoom nee nañu dindi wuñ ko. li nga xamee ni que nag mbirum fonds politique yi buñ koy wax xel day dellu ci wax ji nga xamee ni wala tuuma ya nga xamee ni Macky Sall yëkkati woon na ko fi tuuma yu mel ni ko Bassirou Diomaye Faye tuumaal moom yëkkati woon na ko fi ci derob Ablaye Wade ndaxte conférence de presse boobu mu defoon 28 juin 2012 Ziguinchor waxoon na fi lu mel ni biñ ko laajee fonds politique dañuy fekku fi dara. moom nag ba mu ko faxee wax dëgg yàlla xëy na jamono jooju wuti naag jamonoy tey ci ndaxte kat bu fekkee ñoom jamono yooyu Ablaye Wade ci boppam moo ne woon bu ñu ma falul fin du mois avril kenn du fayeeku kon bu ne fekku fi dara xëy xel mënoon na koo nangu jamono yooyu waaye ñii nga xamante tey dañoo ñëw ministre des finances nangu ni que réew maa ngi dox ak fekk na fi alal te ñu gis ni que ba ñu toogee le 9 avril indi nañ leen 327 milliards ya nga xam ne gouvernement Macky Sall moo ko leboon ñu versé ko ci kees yi le 9 avril 2024 ñu gis ni que ñoom ginnaaw bi leb nañ fi 450 milliards eurobond ñu gis fi ni tamit ñoom dem nañu ci marché UEMOA leb fa 200 milliards ya nga xamante ci marché UEMOA la kon defe naa ni que ñoom mënuñu ni kees yi vidd na kon kay xëy na la mu tuuma bi bii yoon niñ koy déggee dina wute ak niñ ko doon déggee jamonoy 2012 ci bi ko Macky Sall yëkkatee. kon nag yóbbal bi tey kii lañ koy tënkee moo di dañuy joxe daje ba beneen yoon. te di ziyaare ñëpp di leen ndokkeel ci tamxarit yi di leen balu àq di bal àq ñëpp di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm di ñaan réew mi yàlla jëmale ko kanam yàlla def fi koom-koom yàlla def fi barke ba lépp lu ci nit nisër bu rafet yàlla àggale ko ak jàmm wasalaam